C'est l'international Nairobi live dina am ci sama page Facebook les gars borom tap yaa ngi nii gratuit dañuy jënd ñu des milliers de personnes di lan lañ jóge woon ñoo ngi dem Alwar Show donc Sandar Gaye sur la scène de Nairobi l'infatigable International vers la victoire lañ jëm loolu la gars yi wax teel a xam ni donc nit la waaye yàlla daf ko may gars yi xool leen ma mbooloo mi dañu toog fu sori feeñu si kenn moo daaloo sama yaram International